Auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi ziar mbokk jullit yëpp di leen màggal bu baax di jox seen wàccuwaay ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm salaam barke Cheikh Ahmadou Moussa seen kàddu yi laabir yoo xam ne ñu ngi ko jukkee ci téere Majmahun Nurayni fi fawaa'idi daarayni li Seex Ahmadu Xadim kaan loo bi kalimatihi baaxil xadim di téere suñu Alxadim Mbàkke Xaadimu Xadim moo ko doon leeral ci waxi wolof. yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Sëriñ Tuubaa xaadimu laahu mu xaadimu barke Soxna Astou Gawane Mbacké li njëriñ la loo xam ne ñu ngi koy jukkee ci téere suñu laaj bi muy al imam Saafi'i radiyallaahu taala anhu bi mu faata mu ko génn di ko laaj nu suñu borom dafa jeew na ko ci jéggal na ma ci sababu julli gi mu doon julli ci yonent bi julli gi mu doon julli ci yonent bi sallallaahu taala alayhi wa sallam te mooy ñaan gi bii mee bëgg wax bëgg koo defa benn baat ngir ngeen mën koo comprendre ba ku ko bëgg a jëfandikoo rek ñu ñaan daje sa toog jox sëriñ bi ak Soxna Astou Gawane mooy julli yi muy allahumma salli ala muhammadin bi hadadi man salla alayhi wa salli ala muhammadin bi hadadi man lam yusalli alayhi wa salli ala muhammadin kama amartana bi salaati alayhi wa salli ala muhammadin kama tuhibbu an yusalla alayhi wa salli ala muhammadin kama tanbaxi salaatu alayhi loolu mooy salaatu gi te ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ko am lu baax loo daan saxal moo xam julli la wala koor ba mujj ga màggat wala nga tawat wala nga tukki ba defoo doo tax defoo la nga daan def lu mel noonu mais du tee ñu lay bindal tiyaaba yooyu yaa ngi ko daan saxal ci loolu nga daan def noonu ci moom julli ci yonent bi la wala jaamu yàlla bu mën a doon yàlla nañ ci daje taw bi yow sëriñ bi barke Soxna Astou Gawane jërë ngeen jëf